bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaamun ala ibadihi allazina stafa wassalaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man ihtada bi adihim ila yawmiddin amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñu ngi leen siyaare bu baax a baax, leen balu xaq di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala boolu ñu jéggal te nangu suñuy jaamu yàlla yépp, jéggal suñuy bakkaar yépp. mel ni ñëwoon nañ jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak mbokk yi di ci laabiranteeg ñoom. mel ni tey nag mu ci bis bu tedd, ci weeru tedd nag dëgg ma guddi gu tedd. ñu ñaan suñu Boroom defal mu tawféex ñu teewee ko ay déwén yu bare bari. leen fàttali ne kat ñoo ngi ci weer wu tedd, weer woo xam ne nii mooy weeru rajab, rawatina nag fan yu mujj yi, rawatina nag tey jii di kastu rajab, ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab. bis boo xam ne nii bis bu tedd la, bis boo xam ne taar du ko fàttiti mukk. ndax bis boobu kat ci la li xewoon, mbir mu mag mu yéeme moomu ci la xewoon. loolu mooy lan? mooy ayatul isra wal mihraj, moo rañaan gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu Boroom rañaan ne ko mu dem fekk ko. loolu mbokk yi nag ay kéemaan yu baree bari ak mbir yu baree bari nekk ci loola. xam nga ne mbokk yi loolu lu yéeme la. loolu suñu Boroom defal na ko suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax suñu Boroom ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. kon mbokki loolu mu ngi xewoon ci guddi gi. waaye nag guddi gi am na solo lool. waaye nag tukki bi lu ci ëpp solo mooy sëriñ bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko, mooy julli. ndax mbokk yi kat rañaan gi am na yu bare bari yu ca xew, mbir yu kéemaan yu yéema yu ca xew. waaye nag doy na sëkk rek sëriñ bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi nañ ko, te mooy julli gi, mooy julli. kon mbokk yu julli lu ama importance la ci lislaam. ba tax na kon képp ki ab jullit war na ko bàyyi xel bu baax a baax. mbokk yi julli de bokk na ci ponk lislaam yi nga xam ne ñoo téye lislaam. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag képp koo xam ne nii taxawal nga julli rek taxawal nga diine. waaye képp koo xam ne nag danga sàgg na julli mabbu nga diine. kon ne war na ne kon lislaam ab jullit niñ koo xamee mooy julli. kon lislaam bu doon am mbaar tey bokk na ci jën yi nga xam ne kenn yi nga xam ne ñoo ko téye julli da caa bokk. kon julli doon loo xam ne nii lu bari ngëneel la, lu bari tuyaaba la, loo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu Boroom moo ko jox pour mu jox xeetam wi. te mbokk yu julli kat day loo xam ne nii képp koo xam ne ni yaa ngi koy def ni nga ko defee day dox sa digg ak ngay def lu bon. képp koo xam ne yaa ngi julli nga war a jullee, doo def lu bon, doo wax lu bon. loolu kat suñu Boroom tabaaraka wa taala moo ko wax, suñu Boroom xam te suñu Boroom nee na inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. julli day dox sa digg ak ngay def ay ñaawteef. kon képp koo xam ne yaa ngi julli te teew laa wax lu dëgg, teew laa nekk ci ay wor, jàppal ne kon de ba léegi jullee ko sa jul des na. ndax julli kat day dox sa digganteeg ñaawteef. képp koo xam yaa ngi julli la nga war a jullee, lépp loo xam ne baaxul mënoo ko def, ndax julli gi mooy dox sa digg ak ngay def loola. kon mën nañoo xaar suñu bopp bu baax a baax bis bu ñëwatee kenn ku ne toog def isaab rek la sa bopp, xool ba xam at mi man maa ngi julli na ma war a jullee wala déet, ndax julli maa ngi koy respecté, maa ngi koy jox ak xam wala déet. ndax mbokk julli kat dafa am waxtu. inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta.
kon julli gi nga julli dafa am waxtu ñu ko war a def waaye nekku da ngay ne ci sa yitte ba mu neex rek nga dem julli ci déedéet julli dafa am waxtu yoo xam ci dañ ko war a joxe am na ay muxtaar am na ay daruri ñu bëgg nag fekk amul benn ngànt nga julli te muxtaar ma bu amee ngànt nag may na la ci daruri kon julli dafa am waxtu ñu ko war a def waaye comme ñenn ñu koy defee nit ci seen yitte ba mu neex rek ñu ñëw daal di kabar kappal génn ci déedéet ndax julli day nekk loo xam ne nii boo koy def yaa ngi jaloog sa borom tabaaraka wa taala may wax ne nit yi àddina yi rek président tey rek fekk sa recevoir oon wala recevoir ni ngay waajee bàyyi xel mbir mi nga xam ne koy yàkkamti lool ba bàyyi ko xel waaj sol nu jëkki ndax lan président mooy waaj recevoir te boo recevoir jotaay ba lu mu yàgg doo bëgg mu jeex mukk ndax mbett gi ngay am ci toog président kon nag rawatina nag suñu borom mi nga xam ne bis bi set mu recevoir daal la may juróomi yoon yoo xam ne la ko recevoir kon mbokk yi war nga fexe ba booy janook sa borom nga waaj sell préparer sa bopp xam ne kat yaa ngi waaj taxaw ci buur bu mag borom bu tedd boo xam ne war nga ko jox ak xam ne ba mat sëkk te loolu ni ñu koy defee mooy bala ngaa julli nga waajal sa bopp bu ñoddee rek nga préparer waajal sa bopp lépp lu aju julli gi nga bàyyi ko xel moo tax ba ne allahu akbar rek sa xel mit na ci suñu borom na ci julli gi ba ngay salmal waaye bu nekkee nodd nañ bàyyi ko xel xanaa xaar ba mu neex la nga di kàbbar mën ngaa julli ba eggal te doo teewlu julli gi doo bàyyi xel sa borom kon li nga xam ne moo la cee dimbali ndax nodd mooy lan bu ñu ko defee rek mooy fàtt na la waxtu jot bu ko defee nag mën a waaj préparer waajal sa bopp mooy tax boo taxawee ci kanam suñu borom xam ne kat taxaw nga ci kanam buur bu tedd danga ko mën a bàyyi xel kon mbokk yi julli ngi noonu waaye nag ñu bëree bëri dañ koo sàggane am na ñu bëri ñoo xam ne julli moom bu la neexee la ñuy julli bu la neexee duñ julli te mbokk yi julli ab jullit dañ koy xam ne mooy julli ab jullit war na foo mën a nekk jotaay boo mën a nekk lu mu xat-xat lu yittee bari buñ ñoddee di nga def lépp ba ko te xam ne kat suñu borom moo woote jàng alxuraan li muy baax li muy bari tuyaaba bu julli jotee continué jàng alxuraan la ngay def baaxatul julli moom ba xasee ba jot lépp loo mën a jàpp ba ko te dem julli moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu ba mu nekkee njaareem am na mag moom jëloon moo xam ne nii yitteem yëpp mooy bu julli jotee muy xool ñi nga xam ne julli jot na te julli jiwoon bu dikkee mën a ko di sàngam de waxtu jotee julli jiwoon bu ko fay sëriñ bi moom woo leen jëflante ak ñoom kon loolu lépp day war a ne kon importance bi nga xam ne julli amoon na ko demoon na sax ba egg ci képp koo xam ne nii dañoo nodd sëñ bi am lu ma doon liggéey loolu ñu nodd nga ko di liggéey loolu bu ñëwee dalay wax ne la année bi ci nodd fi nga yemoon bu dee sàkket la nga koy sàkketal bañ nodd bu dikkee day wax ne année bi ci nodd foo toll woon ci sàkket nga ne ko fii mën a yàq lépp man jomb naa ñu watal suñu borom kenn ma defal dara jomb naa ñëw suñu borom di woote kenn ma liggéeyal dara kon loolu day war a ne kon importance bi nga xam ne julli am na ko waaye ñu baree bari léegi dafa mel ni ñu sàggane julli ñenn ñi sax buñ ko góoru bay julli ge nañ ko war a julli dëgg duñ ko def ndax julli goo xam ne ni du mat 1 minute wala du mat 2 minutes nga julli fi ñeenti rakka mbokk yi loolu de mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax suñu borom ni mu màggee ak ni mu teddee ak ni mu baaxee suñu borom mi la sàkk di la wërsëgal jox la ak wér kooku de ba taxawaay sa kanam ci kanamam xam nga ku yàkkamti waaye waroo yàkkamti comme président àddina yi rek ñoo lay recevoir lu bëgg jotaay bi jeex asumaan nag suñu borom mi nga xam ne moo la recevoir nga fexe boo taxawaay ci kanamam julli gi moom nga mën ca yàkkamti dara jox ko ak xam te bañ a bokk ci ñi nga xam ne suñu borom day wax naan wa isaa xaamoo ila salaat xaamoo kusaala ñi nga xam ne bu ñu nee julli rek ñu tayal ñoo xam ne nii bu ñu nee bay julli dañu tayal lool duñ ci am benn xewemteef te mbokk yi loolu jullit da koy wattandiku jullit de maa def fu mu déggee nodd bég lool sabar lool xam ne kat suñu borom bi nga xam ne moo ko bind di ko wërsëgale may ko ak njaboot jox ko ak wér koo ko woote kon mbokk yi nañ bàyyi xel julli te xam ne julli importance bu rëy la am ci lislaam loo xam ne képp koo ko bàyyi rek sa jullit moom wératul
julli képp koo xam ne ab jullit nga bàyyi julli yow moom kenn la ñuy wax waaye moom suñ jullit moom wératul. kon mbokk yi bis bu ñëwatee nañu fàttaliku bu baax a baax sëriñ bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon nañu ko te mooy julli. te julli kat mbokk yi am na solo goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci bi muy bëgg faatu ci tawat ji li mujj dénkaane bokk na ci julli bokk na ci. kon de war na kon julli solo gu mu am solo kon ba tax na kon képp ku ab jullit war naa góorgóorlu jox yitteem julli. te kat képp koo xam ne boo faatoo bokk na ci njëkk xool mooy julli. sa julli su baaxee ñu continuer xool yeneen ci des julli gi su baaxul nag moom say du ñu lam ko teg fee. kon ne war na kon julli am na importance te am ñu bari ñoo xam ne ni bañ di julli ba léegi daanaka seen ak julli doy na war julli goo xam ne ni daanaka taf rek nga julli ko rukkoo yi matut sujjóot yi matut yàkk dégg nga ne asalaamaaleykum ba nekkaat ci yeneen. mbokk yi loolu ñu ko bàyyi xel foo mën a nekk waxtu julli jotee danga def lépp ba ko te nga teewlu màgg suñu borom gi te xam ne kat juróom mi da ngay jël jox ko suñu borom du la yàqal dara di la yokk mais du la yàqal. ndax kat am na ku ñu doon nettali benn kilifa gu baax koo xam ne ni am na barab bu mu doon jaay benn terrain bi mu doon jaay mbokk di ko waxaale nga xam ne barab bi mu ko doon jaayee 100 millions. waaye bi ñu ñëwee timis rek waa ji dana ko fu ñukk ne ko man kat waxaale bi sa ba ñu bakko xam ba nga xasee ba ndodd man damay julli ci. comme noonu waxaale jàpp ne ak ki xarafa dof yow lu xaalis bu toll nii nar la koy jox nga dama koy bàyyi waa ji dem bakko waa ji ba mu ko bàyyee kam doon waxaale kooku dem waa ji ci ëllëg sa waa ji pakk bu doon jaayee 100 millions far mu jaay ko 200 millions lépp day war a ne kon nit ki sa wërsëg suñu borom tabaaraka wa taala moo ko yor yow li la suñu borom digal def ko suñu borom moom li war si dégg moom bàyyi ko waaye li àq ji nga xam ne àq suñu borom la moom jox ko ba mat sëkk te bañ cee fell dara. kon mbokk yi julli mooy li nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne ci guddi gi lañu ko joxoon. kon nañ fonk julli bu baax a baax te respecté ko bu baax a baax te jox ko ak xam te bañ koo foye ndax boo nee allahu akbar rek mooy li nga wax mooy yàlla dong màgg lu dul yàgg màggul. boo taxawee ci kanam yàlla ne allahu akbar danga wax ne yàlla dong moo màgg lu dul yàlla màggul. kon nag yàlla dong moo màgg nag lu dul yàlla màggul war ngaa fexe ba sa yitte yépp nga jox ko yàlla teelu màggu yàlla gi te bañ a sa xel bañ a nekk dara àddina. loolu li la ci dimbale mooy balaa ngay julli nga waaj ma ko waxee war sax nga waajal sa bopp xam ne kat suñu borom mi ngi may waaj recevoir maa waaj taxaw ci kanam buur bu tedd nga waajal sa bopp bu baax a baax moo tax boo taxawee ci kanam suñu borom boo nee allahu akbar rek sa xel mépp ne ci suñu borom nga mën a teewlu julli gi. kon mbokk yi jullee ngi noonu nañ ko respecté te jox ko àqam te xam ne kat bokk na ci li nga xam ne soo baaxee rek si lépp mën naa baax ndax Sëriñ Tuubaa daan wax ne dee leen julli te di ko jubal. dee leen julli te di ko jubal képp koo xam ne yaa ngi julli di ko jubal boo ëllëgee lépp loo dëngaloon julli dana ko jubal. képp koo xam ne yaa ngi julli te di ko jubal ëllëg yawmal xiyaam lépp loo dëngaloon julli dana ko jubal. kon ne woon kon te julli di ko jubal mooy julli ki nga jox ko ak xam respecté ko te xam ne kat yaa ngi taxaw ci kanam buur bu tedd buur bu mag. kon mbokk yi daal julli yi ngi noonu añ ci ko bàyyi xel bu baax a baax. kon daal ñoo ngi ndekkal ñëpp ci bis bu tedd bii ci weeru tedd bi di ñaan suñu tabaaraka wa taala mi nga xam dara tawu ko yàlla na yàlla defal ñu fekk ko ay at yu bëree bëri suñu borom nangu suñu jaamu yàlla suñu borom nag defal ñu ay jullikat yoo xam ne ni danañ jullee comme ni suñu borom bëggee ñu koy jullee loolu yomb na yàlla na ko yàlla defal. kon ñoo ngi jégalu ñëpp wa aaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.